té dama fi ñëwoon pour hol sé ndab boy bay nañ di fi taxaw still wañé ku na way still amna ñu fi taxaw dé waaw amna ñu fi taxaw ñi xawma la na leen jot goudi la nak mané harama ñëw record goudi la su doon bëcëk la duma jël vidéo yi ni because gambia mo ci yahoo le rek walaal gaay ni ñoo doxanto xawma la na leen tié in the time bo xamantene ñu ngey yaal ñi nga xamantene ñu ngey fight boys yaangi gambia di fight dof yi mom ñu taxaw fi ni ci seda bi ni di jaay drugs am nga li dafa ñaaw dañu wara bayyi nak waaw dañu wara bayyi de it's very bad time bo xamantene gambia government ñu ngey nah nit ñi na ñom saynu yeguñ tenuñ holal rek bari wuñ fi nak comme niñ dé bari nak way ñu ngi taxaw dé ñu ngi continuer ben tay dé in a time bo xamantene gambia government ñu ngi fénal nit ñi nan ñom yeguñ deportation bi ñom saynuñ ba paré amuñ xaaliss gaay ubi len sen bodde ngeen xamné lolu galgal la dé dañ bëgg galgal nit ñi rek that's it am nga li dafa ñaaw ñi xawma la na len jot nak da dañ xamut situation bi I don't know da dañ xamut situation bi dog gambia I don't know way ñu ngey yaaxal nit ñi une time bo xamantene politiciens ñu ngey naxate nan ñom yeguñ tenuñ ya ngey understand suñ ñewoon waat billahi wallahi tallahi ñun yeguñ tenuñ xaalif buñu jaaman government jox ñu waat lolu ne billahi wallahi tallahi na non ne ka dara fim ne ka ni ñu ngi noyal affaire bi pour gambia ni cool down fekk ñu ngi leen di wajal galgal bo xamne xam nga government ñom duñ de wax diga politiciens du de wax diga way man lima jaaxal moy dof yi ni taxaw fi ni ñi wëruñ de in a very difficult time té ñun fokk ñu fim li diko won nit ñi pour nit ñi mëna éw xam nga bi duñ xamé nit ñi seen fési goudi la mota ma ñew ndéharama fim li wa déga né yalla dañ wara bay li because in this time is too crucial